ولي رادهم درا ولي كرم الجنبا أقاسني الحنان من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بر ما ينبا رديت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرمني ربا رديت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرمني ربا بي خلقنيت اليوم عبد الله قديما دواما بالذي اختاروا عباد به خلقنيت اليوم عبدا بذكري واني يكوفنا ak gis nga Hizbut Tarqiyyah nga xamante ne sëñ Lamine Diop moo jiitu si sëñ Lamine Diouf mi nga xamante ne nii moom la sëñ Youssou yebal ak délégation bi ñu yor accueil ngan gi ak flèche bi nga xamante ne ñoom lañu àndal. liggéeyam bu màgg boobu nga xam ni xarajtu yawma sabti saaminu xasar bi xidmatil muxtaari fii sahri safar liggéeyam boobu nga xam ni nag moom sëñ Touba nee na lam fa doon wuti tonowu na ca kon ay délégation bu mag boo xam ni ministre de tourisme Gabon moo ko jiite ak labbe muy la bi nga xam ni moo yore charge u kër labbe bi nga xam fa la sëñ Touba amoon juróomi at ci Mayomba ak maire adjoint wu dëkk ba ñoom ñoo ànd nag ak membre karawaanu Mayomba bi nga xam ni ñoom la ñu liggéeyal di liggéey ci topp jaar-jaar sëñ Touba ca Gabon war a ñëw fii tey jii Touba seet sëñ ñu bawoo Gabon ñoo xam ni ñëw dëggal si rek liggéeyub sëñ Touba bu nangu ca Gabon moo leen fi indi muy kàddu yoo xam ni njiitul réewum Gabon ma nga xam moo fa nekk muy président Oligui Nguema ak premier ak ministre des affaires étrangères bi nga xam ni mooy Régis Onanga Mamadou Ndiaye ñoom ñoo liggéeyal liggéey boobu. إلى الله والمختار رياجرت من مالا عبادات لزياد رب الورى الباب مرامي يؤتيني مرب مقدم خديم له ملك عوسخ والخرباء نجاتي من الأعداء والبار والبلاء غريبا وحيدا من عزيز ملا الجربان هداني تعالى بعد ما كدت هالكا بجاه الذي خسين الهجم والغرباء أنادي في سر وجهل وأرتجي سلائي وإسلائي بالأهل والتربى سللت الأولى للعدا ثم كانني وكنز كتاب النبو يصف الكربى سللت الأولى للعدا ثم كانني وكنز كتاب النبو يصف الكربى هداني بي ربي وأهدي بنوري إذا زاء ربي سوي البعد والخربى إلهي لا توضى يخني وسلما وجد بامتلال سما والتؤمني تربى لك البر والبار الذي قلتني له ففي البر أبن الأمن والتكرم الجنبا غلاب لنا غلب إلى ما يسرني وببصر الأخيار روى التغفير سنبا نجوت فراقي سرمدا جملة الهدار واللقيا إيالي منك يا من قد الأرباب يقلب خير منك ربي تفضل علي اليوم moom sax amoon tamit bi sëñ Bosa ñëwee moom teewul na ko joxe këram def lépp bu baax ku ñu sant ñaan boobu ba léegi moo ci nekk di ñu ci taxaw
waaw waaw moom moo ànd ak ñoom moo leen jiite waaw musi bi des moom waaw toogaay bii nga toog na ñëpp àgg suuf bu waa Gabon ñëwee fekk si la mooy la Serigne Touba waxoon ne bañu ma ko toppaat sama mbool noo ngi ciy sant bu baax karawaan bii nga xam ne liggéeyam Serigne Touba bi rek la ñuy wane noo ngi ñaan nga yàgg fi téwér nga yàgg fi loolu téwér ndax yow day keroog bi Serigne bii dem ci géej gi la sa waajur wu tedd wa gane jamono moom nga dégg Serigne Moussa Ka ni atum jëy sa sin ma cay tubaab ibon ya waaye Serigne Bassirou moo wanewaat ne yaa war a toog fii ba tey labbet Mayumba ñëw te sëñ Moussa Ka dane dañoo woolu labbe ya forom ngir jaaxle ñu ñëw ne delloo leen kii mbaa duñu baaxee leeram gi sar na ci asamaan ba jabaroot sar na fi suuf dambe na mulkeek malukut. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëñ bi ñëw nañ fii fi sa wet ngir andi liggéey bu màgg bi nga xam ni moom lañ doon def ca Gabon te di ko defee ci sa ndigal sëñ Fallou Bousso dooroon ko foofa muy topp jaar-jaari sëñ Touba barab yi mu nekkoon ci Gabon fenn fu ci ne ñu def fa mandarga moo xam ne dina wane ni fii sëñ bi ne woon na fi la ca jiitu ci mandarga mooy Mayumba ba mu doon sampi bantam ñu di ko simpi sànni andi woon nañ fii jumaay ñeenti sooroor joo xam ni won la ko joo xam moom lañ ko bëgg a fa sampal bëgg nañu nag noonu ñu ko nar a defee Mayumba muy lambar na muy njole muy foo xam sëñ bi ne woon na fa ñu war ko faa def délégation bii fi ñëw nag ministre Adjaye noo mi jiite leen ak délégation évêque bi nga xam ne ànd na ak moom ak maire Mayumba ñoom ñëpp dañoo ànd ak ñun foofa ca Gabon di ñu jàppale ci liggéey bi ba tey jii ñu jàpp ni dañoo war a ñëw agsi fii ci yow jottali ko wane ànd gañ ànd ak ñun waajal nañ nag ci ndigalul njiitu réew ma ak ministre affaires étrangères sa doom yooyu ñëwoon nuyu si la fii wane ni moo ñuy taxaw ci liggéey bi ni suuf yi nga xam ni moom leen den doon laaj danañ ñu ko jàpp ndalal ba fenn fu ci nekk lañ fa bëgg a def ci turu sëñ bi ñu mën ko faa def loolu nag li tax mu mën a am ba agsi fii seexale woon nañu Mayumba lambar na ak Touba gi maire bii jógoon dem fa waaye ci njiitu sëñ Koso Mbàkke mii nag nga xam ni moom nga ñu boole loon mook sëñ Xaadim ci liggéey boobu ñu amale ko ba mu agsi fii tey ñu ngi lay sant baax tey ñaan loolee nag ni ñu yéene bëgg caa dem ci fukki fan ak ñeent ci weeru juillet wi ñu jëm ba ñaar fan ak benn ak ñiin ko àndal ñëpp buñ demee ñu mën a teg ay xeer tam sutti te lépp it yàlla na nga ko fekkee fii ci ak weer ñu andil la loolee fa sa maam ji doon liggéey muy Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul foofee la ñu bëgg lépp loo xam ne xañoon nañ ko fa te tey jii ñii ñoom nga xam ñoo ji réew ma taxaw ngir delloo ko loolee ndam yi yëpp ñëw fekk si la fii Mbàkke kon daal xam naa dañuy wax ndegem gan ñi ñoom dégguñu ci làkk wi ma wax ñu jox sëñ Dambay mi mu jot li di ñu wax ngir ñoom ñu mën cee jot bu baax. waaw damay répéter rek ni ministre bi mi ngi tudd Pascal Siffon maanaam mu doon natif de Libreville maanaam doon koo xam ne wax dëgg yàlla mbokk la ci ñun ak ñëpp maire Mayumba bi nga xam ne ñëw na ànd ci tamit surtout Samori Touré la maanaam Samori moo jur ki jur waajuram bu jigéen moom moo ñëw tey jii teew si fii ministre de tourisme du Sénégal it accompagné na ak li mu am ci ay directeur ñoom ñi ngi ñëw toog fii ak directeur de cabinet soxna si ñu doon nuyoole tamit muy moomu liggéey bi ñuy def muy karawaanu Mayumba moom moo ko yor foofa di ko doxal ci wet yëpp ba ñee ñëw mu di leen jàppandil dikk ga ak dem gaak yëpp ñoo ñëppit nag ak réewum Gabon ca njiitul président de la République ba nga xam ne moo yor réew mi ñi ngi ñaan ci ñoom ñëpp seen tur ak premier ministre ba ak ministre affaires étrangères bi ñu jàppale ñu ñaanal leen bañ am ndimbalul liggéey ba ñuy def ba li ñu yéene ca Gabon ñu ne mu mën a jàppandi fi ñu sëriñ bi sëb sët moo toog sa kanam di bëgg nga ñaanal ko làmmiñu dëgër di doomi Longoor di sëtu borom Cham asalaamaaleykum chers invités chers hôtes Serigne Mountakha vous transmet ses chaleureuses salutations et vous fait montre de son immense plaisir de votre visite qui n'est pas un hasard. Tout à l'heure, je discutais avec le maire de Mayumba qui est un petit-fils de Samori Touré qui renouait des liens de parenté religieuse, fraternelle avec Cheikh Ahmadou Bamba. Donc ce n'est pas un hasard. Tout à l'heure, il me disait, on avait un vol et on a un retard. Donc ce n'est pas un hasard que nous tombions sur ce jour saint de vendredi. Serigne Mountakha, nous prions le bon Dieu de vous donner une longue vie et une santé de fer. Ils sont venus ici avec le ministère du Tourisme, avec les employés de l'ambassade du Gabon au niveau du Sénégal, avec les évêques, avec une forte délégation.
et ils demandent des prières pour la réussite de leur projet. Parmi les projets à Mayomba, une grande mosquée dédiée à Cheikh Ahmadou Bamba, un grand institut islamique Mame Diarra Bousso pour éduquer tous les Gabonais, les Gabonaises et tous les gens qui viennent de partout le monde. Et aussi de matérialiser le travail de Cheikh Ahmadou Bamba partout au Gabon. Comme on a l'habitude de le voir, Serigne Touba vouait une importance particulière à son séjour au Gabon. Donc ils sont venus ici pour demander vos bénédictions, votre soutien et vos prières. Voici l'évêque qui est venu, qui n'est pas un hasard. Le jour où Serigne Touba rencontrait les infidèles et l'évêque, il avait refusé de donner sa main aux autres, mais il a tendu la main à l'évêque parce qu'ils ont des liens de parenté en matière de religion. Donc, en un mot, ils sont venus demander vos prières pour la réussite de tous les projets et que Dieu leur donne une protection totale. jërëjëf sëriñ bi. nee na ñoom seen réew ma transition moo ko yor boo xam ne président Oligui Nguema moo ko jiite te it bëgg réew ma jàmm rek jafa daan am di fa am ñuy sàkku ñaan nag ngir ñoom ngir réew ma jàmm ne fa ba lii nga xam ni moom lañ yéene lépp loole lépp ñoom ñu mën ñu caa jàppale ba fañ bëgg a àgg rek mu àgg fa. Mesdames, Messieurs, c'est un honneur pour nous d'être reçus par vous. Sachant très bien qu'en de telles périodes, vous vous reposez et vous avez bien voulu faire une entorse à votre programme pour nous recevoir. Sachez que c'est un honneur pour nous. Je vous transmets également les salutations chaleureuses du président de la transition, le général Brice Oligui Nguema, qui me charge de vous transmettre un message concernant la construction de la mosquée comme prévu par les textes de Cheikh Ahmadou Bamba au Gabon à Mayumba. Par la même occasion, le gouvernement gabonais, cette année, se propose d'encadrer la caravane touristique religieuse des Mourides au Gabon. Nous allons mettre à disposition quelques bus et assurer le carburant pour le transport Libreville-Mayumba. Je vous présente également la délégation qui m'accompagne, au premier rang desquels l'évêque Madega, qui est le responsable de Mayumba, qui a bien voulu nous accompagner parce que l'Église catholique est propriétaire du terrain, vous le savez, dans lequel Cheikh Ahmadou Bamba a vécu 7 ans, 7 mois et 7 jours. Avec moi également le maire de Mayumba, à ma gauche, qui a bien voulu nous accompagner pour montrer bien sûr l'importance de cette mission. Permettez-moi, Monsieur le Calife général, de vous remettre les présences symboliques qui nous accompagnent. C'est un tableau. C'est un tableau. Un livre de Mayumba. Ce tableau, au centre, vous avez la carte du Gabon. Voilà. Fabriquée à l'aide d'une pierre la plus précieuse du Gabon, qu'on appelle la pierre de Mbigou. À côté de ce tableau, le maire de Mayumba va vous remettre les clés de la ville de Mayumba. Nous savons que les pèlerins viendront à Mayumba. Voilà.
Nous savons que les pèlerins viendront à Mayumba et vous êtes leur guide spirituel et nous avons pensé vous remettre les clés de la ville en sachant que vous n'allez pas pouvoir faire le déplacement. En même temps, à côté de cette clé, vous aurez, c'est le maire de la ville qui vous remettra cette clé. Le maire de Mayumba. L'ouverture du mouridisme et des mourides à Mayumba. En principe, c'est là-bas où on devrait la donner, mais comme le grand calife ne peut pas se déplacer, eh bien, vous gardez Mayumba entre vos mains. Et je laisse l'évêque vous présenter le troisième cadeau. Le troisième cadeau, c'est la torche traditionnelle faite à base de la résine d'okoumé. Et le koumé est l'arbre qui produit le contreplaqué. Et la toute première usine de contreplaqué au monde, c'était à Port-Gentil, au Gabon. Et la torche, c'est la lumière. Et à côté de la torche, je vous donne aussi ces deux Bibles que nous considérons aussi la lumière pour éclairer nos pas, comme le Coran éclaire le pas de nos frères musulmans. Voilà. Nous remercions pour ce cadeau qui scelle la présence de Cheikh Ahmadou Bamba à Mayumba, au Gabon et ici à Touba. Et nous, comme ceux qui avaient accueilli Cheikh Ahmadou Bamba, nous vous donnons aussi d'implorer la grâce divine pour que le pèlerinage se passe très bien, que les bénédictions tombent et sur la communauté de Mourides, sur le Sénégal, sur le Gabon, tous ses habitants et sur l'Afrique entière et sur toutes les parties du monde qui souffrent. Excellence, le Khalife dit qu'il est très honoré de votre présence ici à Touba avec l'importante délégation qui vous accompagne. yëg tànk yi ministère bi ak ñi ma délégation yi ma àndal yëg seen ñëw Touba ko yëg bu baax di ci fàttaliku bu baax a baax a baax. Il dit qu'il mesure à sa juste dimension l'importance de votre délégation et cela également lui donne des souvenirs très importants certainement par rapport au séjour de son grand-père au Gabon. yitte yi nga xam ne def nañu ko xalaat ko ca Gabon ak ñu def ko yitte woo Sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba jóge Gabon ba fii loolu fa tabarakallahu def nañu lu rëy loo xam ne lu baax la dundal liggéeyu Cheikh Ahmadou Bamba ndax liggéey bu rëy bi mu liggéey mel na ne daal Gabon mooy ëpp ci fu mu ko liggéey. Il dit que vous avez fait un acte de bien consistant à vous déplacer depuis le Gabon jusqu'au Sénégal et cela montre l'importance que vous accordez à Cheikh Ahmadou Bamba mais également à son œuvre, à sa mission importante dont la plus grande partie a été passée et réalisée sur la terre du Gabon. kon nag ñu xam ni am nañ mbégte mu rëy ci seen ñëw gi ñu ñëw Touba te itam soññ bu rëy la ci ñun ci gën a fàttaliku liggéeyu Sëriñ Touba ci Gabon gën a yokk sunu itte ci Gabon ba Touba ak Gabon mën a ànd nañu war a ànd ci wala wu rëy boobu nga xam ne nekk Sëriñ Touba liggéey ba mu fa liggéey moo ko waral. Il dit que votre déplacement ici est un motif supplémentaire, une exhortation si on peut dire, pour nous permettre de mieux comprendre et de saisir l'importance de la mission de Cheikh Ahmadou Bamba, mais également de raffermir ce lien indéfectible
qui lie le Gabon à Touba, et également toute l'importance et la considération que vous accordez à Cheikh Ahmadou Bamba qui a eu à séjourner sur cette terre du Gabon. kon nag loolu tax na jëf ju ji ñu def yitte yi ñu def jóge Gabon ñu Touba ñu leen ci sant di leen ci gërëm bu baax a baax a baax di fas yéene sàmm loolu moom xam ne dox la diggante Touba ak Gabon. Il dit qu'il vous remercie infiniment pour ces pas qui vous ont guidé du Gabon au Sénégal, toute la distance que vous avez parcourue, et il reste toujours déterminé, engagé à préserver ce lien de fraternité qui lie le Gabon à Touba. loolu moo waral ne Gabon am na cër bu rëy ci Touba. nii Touba am na cër bu rëy ci Gabon. kon mel na ne Gabon am nañ cër bu rëy Touba. cër bu rëy ci Touba. yoo xam ne dañuy jàpp ko dëkk voilà. Il dit également qu'il est toujours disposé à maintenir cette flamme qui lie les deux pays, le Gabon et Touba, car ici au niveau de la ville de Touba, le Gabon jouit d'une importance particulière. Au même titre qu'au niveau du Gabon, il y a une considération spéciale pour la ville de Touba, et il est toujours disposé à raffermir ce lien qui unit les deux peuples. ñoom ñi nga xam ne ñoo jëm yi ñëw nag. ñoom ñu ngi leen di bàyyi seen cant bopp gu rëy ndax coono yi nga xam ne toogoon nañ ko jóge Gabon ba ñëw fii. loolu gis nañ ko bu baax. te lu rëy ci ñun la. mën nañ leen ci cant gu rëy ñoom ñi nga xam ne ñoo taxawee jëf jooju. Il dit qu'il apprécie à sa juste dimension les efforts consentis et surtout les efforts que vous avez eu à accomplir depuis le Gabon pour venir jusqu'au Sénégal. Donc au-delà de ces remerciements pour le peuple gabonais et les autorités gouvernementales, il a des remerciements particuliers qui sont destinés aux membres de la délégation qui ont eu la chance de faire le déplacement jusqu'à Touba. jërëjëf Mbacke Il dit également qu'il remercie les autorités gouvernementales qui vous ont facilité cette relation et cette coopération, et il dit qu'il réitère ses prières déférentes et demande au Seigneur d'accorder la paix, la prospérité au peuple gabonais et à tous ses habitants. Il dit également qu'il se réjouit de votre délégation, mais particulièrement de la présence de l'évêque de Mouya qui dirige cette délégation religieuse, et il dit également qu'il lui adresse ses félicitations et se dit très honoré de voir sa présence parmi la délégation gabonaise. Voilà. Il dit merci beaucoup encore et vous remercie d'avoir fait le déplacement. أجبت الذي قد كان يرجو إجارة رصيد الهدى والعلم وتكفي الغدبان هديت الذي قد كان Vous attendez patiemment. أجرت اللقاء بسكر وسكر مهنيا على المصطفى من جوده نحوي سبان
أي الله يا رحمن يا من أخذني فسل بتسليم على خير من لبى أي الله يا رحمن يا من أخذني فسل بتسليم على خير من لبى أي الله يا رحمن يا من أخذني فسل بتسليم على خير من لبى. C'est juste pour vous montrer tous les cadres qui ont été aménagés pour C'est une résidence que nous avons construite dans un style islamique pour accueillir les hôtes du calife. Vous savez, parce que Touba, vous savez, toute ville doit avoir une fonction. Touba a une ville, est une ville qui a une fonction religieuse. Parce que c'est une ville qui a été fondée exclusivement pour l'adoration. Soyez les bienvenus en tout cas aujourd'hui. نبس الذي قلبي طوفت بدلا وجنبني الحجاب والكبر والكسبى أنني كرامات وكلي بلا انتهاء بما فاق سني ولتسفل لي الصعبان مددت يدي يا مالكي راجيا لكم قريبا منيبا عن سلوى في الرهبان مددت يدي يا مالكي راجيا لكم قريبا منيبا عن سلوى في الرهبان نفيت الأذى عني فجل لي بأوبتي سريعا بلا كد ولي وسيل الأخبار لك سوري سيتني خادما نبي عليه صلاة منك تولي بها صعبان دعوتك بالمختار بلا لكلهم On va vous laisser vous servir à votre gré, c'est comme chez vous. En tout cas, nous sommes ici pour vous dire que nous ne sommes pas à même de pouvoir faire ce que le Khalife veut. Mais nous allons nous efforcer autant que possible pour vous souhaiter les gens. Parce qu'il m'a dit personnellement que ce sont des villes sous autres. Donc, je dois tout faire pour être pour vous accueillir. Après, en tout cas, partout on a prévu des salons, on a prévu des tables de réception pour tout le monde. Après, vous allez sortir, vous allez être à l'aise. C'est pas un hôtel, mais vous serez comme chez vous. Ça, c'est une résidence que nous avons construite exclusivement pour les hôtes de Cheikh Moumba. Il y en a d'autres encore, certes. Parce que vous savez, là, c'est lié même à la vocation et à la fonction urbaine de la ville de Touba. Touba accueille toujours des hôtes. Et c'est normal qu'une institution comme la nôtre soit à côté de Khalife pour accueillir ces hôtes. Vous méritez plus. Tous les efforts que vous faites pour accueillir la caravane, nous en sommes conscients. Tout le monde est informé de ce que vous faites pour accueillir la caravane dans de très bonnes conditions. Et tout ce que vous faites pour toute la communauté musulmane, mais aussi également pour tout le peuple sénégalais. C'est Youssou, il a fait plus que ce qu'on a demandé parce que c'est lui qui a aménagé le débarcadère où le chef a descendu à Maïba. Oui, il a beaucoup fait vraiment. C'est tout ça, aussi. Le chef a prié sur la dépouille de son grand-père. tey caabi Mayomba la jël jox sëriñ bi ne ko yaay ubbi yaay tëj am na ñu mënoo ñëw waaye boo mënoo ñëw yaa koy def waaye fi mu ñëw tey jii léegi waaw loolu feeñal ngeen ko baax dëgg la baax caabi ñi dañuy et je vous cache pas je sais qu'il est même avec nous. Mais à côté de nous, physiquement il n'est pas là, mais il est à côté de nous. moom mi du moom moo waroon a ñëw. Non, honnêtement, maire adjoint bi moo waroon a ñëw mais kooku passeport bi doxul moom mii nag nga xam mooy taxaw yoon yi far jël place ko.
Comme j'étais en train de, sans qu'on me demande, d'arranger le débarcadère. Voilà, où il fait des ablutions, tout, parce que je suis en train d'aménager, en train de faire un pour وسالك نار الخل لي بر ما ينقى أغاثني العنان من كيد من قضى لي بر ما ينقى مدادي وأقلامي ولوني وكلكلي وجسمي لمن لي وجالس والوهبان مدادي وأقلامي ولوحي وكلكلي وجسمي لمن لي وجالس والوهبان نويت له شكرا كثيرا كما جنابي واسفي ولي رادهم درا ولي كرم الجنبا الحنان من كيد من خلا وسالك نار الخل لي بر ما ينبغي